الإله دائرين وذرنا شرنا أهلا به من زائرين بشرى لقد منا المنى بذا الهلال دائرين وذرنا شرنا أهلا به. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مبوك جولي جي نيغ لي نودي لي زيار ci sen tv walo la télé di walo tay nak comme ni ngeen ko xamé fi ñu nek moy fi nga xamé moy dagana ci placeu it bi nga xamanteni fa lañu défé joxé julli gi ci njital imam lamine diop and ko ay may nga xamé nek nañ dagana ñew ñom ñep dajé bay tej sen jakkay ñew fi pour and ak mom ci julli bi joxé ko sunna bi sayyidil wujjo sallallahu alayhi wasallam ci njital tamit autorité politique yek ak autorité religieuse yep nga xamé nek nañ fi kon nak mbokk yi ci sen tv walo ki nga xamanteni moy LH Pam Malick mo nga xamanteni ñoo yor organisation julli gi Pam Malick julli gi nak lañ koy wajale ak nak la wara doxé inshallah suñu yalla may fekke comme fekke ñu ko da fekke ren ñu ci dox alhamdullilah rabbil alamin gannaaw bu ñepp defé emplacement bi yépp paré na ñoo ngi taxaw imam bay jangi mi def bayan di delo ci nit ñi ci walu yalla comme d'habitude ñu ngi lan defé ci magña lolu mu mësa am bala imam di ñew mom day jël micro bi delo ci nit ñi xam lan moy uit lan moy jund xam na nga xam ne xutba gi du ko indi waaye moom mi nga xam ne mooy jiit imam bi nag ñëw def bayaan bi moom mooy leeral loolu delloo si nit ñi daal jaajaat leen ba ñu xam lan mooy uit ak lu waral uit waaw gannaaw loolu imam su ñëwee dañu taxawal julli gi parce que yéen a taxawee ren 9h mooy kaar autorité aussi daañ ñu ñëw suñu ñëwee ñëpp ñu taxaw daal ñu def ñu ko daan baaxoo suñu paree ñaanal dëkk bi ñaanal réew mi ñaari armée li place ñu ngi koy ñaan la dégg nga am na la nga xam ne fii fii la xewee dëng comme yu ñu fay def yu bari ñu duñ koy laccé waaye mag ñek fi bay yoon té mu ëmb lu bare muy affaire wa sama wa tarikh bek ak yu démé non ñun nak suñu taxaway fi moy dañu and ak équipe ba nga xamni daayé bénu fi samp ñu taxawal julli gi taxawal emplacement bi ndax lepp lo gis dafa am ak organisation té da nga jamono jamono day dox dëng mo waral ñu def li si katunu doomu adama yépp ñu def sen dërëm doomanu dagana yépp ak fu way nekkon yaas def sen dërëm bi li am ndax xam nga li sak la li barul fu ko gisé ndax fi place naaj la ba paré julli gi day xaw yagg ndax khutba gi day yagg kon laaj na kon autorité su ñëwé ñu am place ba nga xamé dañ ci mëna dallo naaju leen mëna en cas ëmlëk taw wala ngelaw yu démé nonu mo waral ñu aménager li ñu tek na fi nak ñukoy doxal bobak tay mi ngi ci ñenti at ci ren ñu façon yéene mu ëpp fi prépare nañ ay douche paré nañu douche ni mais parégul ba légui ñoo ngi takku ndimbal nak lu way am rek def ci ndax da nga ko mom li yalla sagu dagana la inshallah yalla neul may fekke ay dewon yu ben jey seul jere jof yent mbay tebi yalla tebe walo yalla na yalla fay len ndax li aussi innovation la wax deug yalla lu rafet la ndax deuk yeb duñ ko def suñu dem bi am suñu dom ya nga xamni suñu jarbal suñu rak tak taxawé sante yalla ñaan yalla mu jëm kanam jey seyna mohammed jere jof ak jere jof cadeau li mo do cadeau lamine mi nga xamanteni ño yor organisation bi ci tout daire bi ak toro julit yop kon nak mbokk yi ñing ci profito du ñak nga balu ak walé bi profito balu ak mbokk yi nga xamni ngi lay sédal ak mbokk julit inshallah rabbi da nga ñu yeb ñoo li jéglu den balu ak da nga ñu yeb ñoo jéglu den balu ak ñun seen jam rek lañu talibé luñu ci li rek lañu dox dem bu ñu dekk ñu ngi fi tok inshallah lepp luy baxal dekk bi luy defar mbokk gi luy defal diin gi ñoo ngi ci taxaw inshallah rabbi nga ñu balo ñep ak li bal ñep ay xal ñu yalla bal ñoo ngi ñandal ñep def seen loxo julli gi ëlëk ci bir di lekay bi man am lu bax inshallah jërëjëf okay jëri ngeen jox mbokk yi kon nak yeen ngi seen chaîne tv walo de li profito rek te ci suñu tour ak touru mbolam ñi nga xam ñoo nekk membre tv walo yop di leen jéggalu di leen dewonati di leen bal ak di leen balu ak mbokk yi du ñak image yo xamne genné nañ ko neexu leen wala yoy yop ñi ngi leen ci jéggu den ci balax waye ngeen xamne rek tv walo lu ko taxaj ak moy dagana ak li dagana bax li ñukoy wonlé waye nak ak bir sénégal bi nak fuñ ci mëna dem ci lu bax rek ñu genné ko ñop jariñu ci kon nak mbokk yi inshallah taala ñu joxé julli gi ba benen yoon jéré ngeen def Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuri Motif.
ليس
شكروا أولئك يؤتون أجرهم مرتين بما صبروا الله أكبر إذا أخذوا زيارة والطواف مبكرين للسعي بين الصفا والمروة محرولين والحجر الأسود مستجمين ومخبلين ومن ماء زمزم جاربين ومطهرين الله أكبر الله أكبر فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون الله أكبر سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الحمد لله القديم وجود العظيم العميم العميم فضله وجوده خالق الأفلاك ومدبرها وبادئ الأشياء ومصورها أحمده حمد من وفقه فعرفه وأشكره على إدراك ذي الحجة ويوم العرفة وأشهد أن لا إله إلا الله جل وعلا أن يسير في ذات وصفات وأشهد أن سيدنا محمد عبده والنبي أرسله بالرحمة والرعفة اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتقى والمعرفة وسلم تسليما كثيرا أيها الناس إنكم في يوم حرمته مستضعفة وبركاته مترادفة يوم الحج الأكبر وسائر الدين الأزهر تحيون فيه سنة أبيكم إبراهيم بما تريقون له من الدماء في هذا اليوم العظيم فإنه يوم الذي أبتلاه الله بالصبح فيه إسماعيل ولده وثمرة فؤاده وكبله حيث أمر بصبحه في المنام أمر وحي لا أدخاس الأعلام فامتثل أمر ربي تائئا وخرج بابنه حيث أمر مسرعا فعند ذلك تعرض له الشيطان وقال له يا خليل الرحمن
من أجل أشخاص الأحلام تصبح ثمرة فؤاد وتخلي النسر من السهداء. فعرفه الخليل وقال انصرف أني يا عدو الله يا عدو الإنسان، أترد مني مخالفة الرحمن؟ ثم أتى أم هاجر قائلا إن إبراهيم يريد أن يصبح ولده إبلا إسماعيل من أجل منام رآه. فقالت إن كان أمر بذلك فعليه أن يطيع مولاه. ثم أتى إسماعيل فقال إن أباك يريد صبحك وأنا أريد نصحك. فقال إسماعيل إذا كان الله بذلك قد أمر فهل إلى قدر قدرة عليه من يقدر؟ وراه ورحمته ورجمه إسماعيل بالحصى رجما، فصار ذلك أصلا لرمي الجمار. bu ñu mo tan toll ci jamono yu melni duñ ko daan denkaané moy ñoo ngi jublé ci ay élection té toujours da fay faral di baré ay fitna ay violence ay yaq ay lu nekk té lool yépp ñu war ci ku nekk xal gis bopam ñu war wax ku nekk nan la mën def bay bayyi xalam ci lool dafa am rek ñaari ki ñu bëgg parti yo xamni ramati nak ñi nga xamni ñom ñoy sobu ci langue politique ñom ñokoy wut muy do nga ñam ci élection am nañ ko won ñuko bëgg ñiko bëgg te jottaguñ ci am ño xamni ñoko amonté jogawul ci ñom ñiko bëgg te jogaguñ ci di jëm nañ ko fokkaté ci joxo ñom wala ño xamni ñu ko tuddi ñiko yoré te jéxagul ci ñom ñomé tam bëgguñ ko joxé ci gënul ci ñom motax toujours moy am ay événement yo xamni fitna di ci am nu len fatali rek ni sunu borom waxon barde auz billahi min shaitan rajim bismillahi rrahman rrahim ya ayyuhallazina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan indallahi an taquluna ma taf'alun ay yen ñi nga xamni yen duggu ci daayira di man di ngeen gëm yalla mo way lutax ngeen di wa lo xamni du len ko def reyna magana ngeen di wax lo xamne len def te lolou bokoy set mu nga ci politiciens yi ku ci bëgg ñu fal la da taxaw ci kanu askan wi digge fal len ma jox len ma laaj lu nekk nga ni man na buñu fal la te mu wër ni ba ngay wax dara nga ci mënul amo katanam amo pexem waye pour bëgg jot li ngay woor mo tax nga wax ko buñu fal la yeugal ni yaangi indi sa bop fini jo xamni te yaangi gadu responsabilité ba nga xamni ya ko jëlone devant ci kanamu sunu borom tabaaraku wa ta'ala kanamu askan wi yop ñu jox la sen kaddu mëno ci dara fu mu mujjé ay fitna di am ay xex di am ay yaq yaq ba di ci ay gañ te ñu bayyi xel ci kep ko taxaw di laaj mbir nga xamni ya di responsable ku laaj réew yaay responsable réew mu du fa yàqu ci réew mu yow yaa ko res chef de quartier lu yàqu ci quartier moom la imam lu yàqu ci goxam moom la dele képp koo xam ni responsable nga responsabilité boobu nga xam ni amaana la boo xam ni yaa ngi ko jël ci kanam sunu borom te ëllëg si bët da nga ko layoon nu bàyyi xel Seydina Umar képp koo xam ni yaa ngi wut nguur na nga bàyyi xel si Seydina Umar bu mu nekkee amiral mu'miniin daf daan bàyyi ba guddi mu déguisé wu kenn di ko xam ne mu dugg si dëkk bi topp nit ñi di déglu di xool di gisal boppam moom toogaloon di xaar information daf daan dem di jëli day dugg si dëkk bi dem ci nit ñi dem ci mbooloo yi dem ci béréb yi xool ba xam lan moo xaw nit ñi yan situation la ñu toll lan la ñuy dund képp koo xam ne da nga bëgg a yor ni war nga mel ju ko jooju war nga ko ame ju ko jooju war nga ko ame di seen nit ñi ba xam duñ fi responsabilité wax nañu ñi bokk ni ci responsabilité am ci gént ni ko bàyyi na nga def booba génn na àddina mu ni ko ba ma génnee àddina ba tey
mangi ci fitna ndax bama nekké amirul mu'minin dafa am ben deuk pont bu fa nekkon pont ba dafa yaq dafa peutuk ben bes ben sama jaar fa ak jurum am gatte bu turux ci baxma ba tank ba dam kokku ci sama responsabilité parce que man ma doon amirul mu'minin yaq yaq bobu man nako waron topato bu mu bañ am wala bok ma fexé bu ñu défar ko yoy ma sagane ko wala xeyne jëgum ko bu mu am lolu sama responsabilité xam fu ko jëmak mom fokk ma la yow lolu ak sama borom benen bi mu ci def moy ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' illaha wa rasuluhu faqad faza fawzan 'azima inna arana al-amanata 'ala as-samawati wal-jibali wal-ard فأبين أن يحملها وأصححن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا جيان يا خم دياني گم گن يال نگن رگل يال تدي وخ ييو گال وخ وخ جوب نده نون داي سونو بورم نان ايمان يال جيلنا سما امانه سما كونتران گارال كو asaman fa abay mu bañ ni a man manou ko jël ndax dum ko remplir ma garal ko souf bañ manou ko dum ko jël ndax dum ko jétam dum ko respecter neena in fa amalaha al insan innahu kana zaluman jahulan nit nak ci deugar fitam ak ñame responsabilité jël engagement ni jox ma yow yalla jox ma man dina ko jël dina ko respecter te ba parler du respect dara ana ñu fi nekkon responsable lan lañu respecté képp ko xam ni yaangé wut dara mo xam nguur ngay wut wala lu mu mëna doon nga wuté ko jamm ak salam lepp lo xam ni yaang ko wut ci fitna boko amé tam fitna moko top rek ndax lool lepp rek lool luñ lay fay lool ñong koy denk suñu mbokk police lu ci gannu doy waat moy jamm yo xam ni ñi ngay def sen jog di def fitna di jog di dañu marché wala xawmu ñu téré len nit buñ ko def lu ci mujju ay pacha xoo ay yaq ala lu jaamul ay nit gañu ci ay nit loru ci yoy yo responsabilité kan ñang ko jiinante ñu nekk opposition ñu état la ñu nekk état neñu opposition seen digënté ko buñ def sa kanam yalla dañ ko fa layo fofu waye ak lu mëna am dal moy képp ku ci yëkëti fitna ba ay nit loru ci ni gañu ci bakkan rot ci alal yaqku ci yeb na la woor ni kérok yowmal xiyam di nga taxaw ci kanam borom da nga ko laye luma gëna soof ci sen yoy ñuy def bes aljuma nga xamni moy bes bu gëna mag takusanu aljuma ñu war def hadara nek ci juma yi nek ci jakk yi di ñaané di ci lañu duggal sen fitna joju ay bakkan rot ci ay gañu ay alal yaqku ci ño xamni sen ñoon neeku ci bolé ñu ci yaqulé duñu ci dara amuñu ci dara ñu fekk alal jaamur yaq ko gañ fi nit toj yeb nak ngir pelo adina ñu xamni lepp ci loolu kep ko ko mëna def ci ñom am nga responsabilité bo xamni ëlëgi sibi da nga taxaw ci kanum sa borom da nga ko layo ñoo ngi denk suñu bop denk julli job ñu moytonté di waxanté lu rafet dekk bi ñun ñob nako bok fitna xaju fi lu ñaaw xaju fi xassante sagante yakante xaju fi ko wax sa bok nga wax ko fi saga sa bok nga saga ko saga yena bok mam ci walu ndey wala ci walu bay ko fi gañ sa jarbar wala sa rakala wala sa nijaay wala sa dom dekk bi yob ben la ñu xamni ñob no bok dekk bi bok lu ñu bëgg ñu fexé bay lu ñuy wut ñu wut ko ci jamm li ñuy wut ci loxo yalla la nek moy set kuko kum koy jox li ay sababu rek la ay election ak yi ay sababu la rek waye fal yalla mo koy dogal ci kuko sok billahi malikal mulk ti mulk man tasha nakam ba ay ja jeex nguur mom moko dal ci loxom moy set kuko sok mu jox lako bu deme bu mu sobra sa mu deli ko ci sa loxo jox ko kenen nga nangu xamni yalla la ko joxone def la ko denkon momoko gënoo nit ñi gëno len day gëno len bay gëno len dara afulo len dara yalla la soob ñu tanal la tegg ci seen kanam buñu démé ba gis ci yow lo xamni xeyna doyatu la wala yow bok app bo xamni duñ la waxon bo fa égué jeexna
nga war xamni jeexna yewetam nga bayyi ci jamm ak salam bañ indi ben fin ay fin al finatu na'imatu la'ana allahumma ayyuha finna mu ngi nelaw yalla ngi reub ko ko ye yenn yalla mu jël ci fin yi kaddu dal moy denkan yo xamni mom la ñuy denk suñu bop diko denk ñepp ndax niko suñu fi daan ñi ci daan ko defé rek bu ñu tolo fi daan ñu denkané wax nit ñi ye xamni ku nekk war xam lo fo mëna taxaw sa bop bañ indi ben fin ci sa mbokk yenn ñu ci la may ñu ek sax jamm ak salam te ko te ñu xamni man azka nar fitna ihtaraq biha ñani ku taal safara fitna ku ko taal fokk nga lakati ku soke ay ba ay am ba ay nit gañu ci mo xam soit nga gañu ci wala gañu wo ci wala way lu mëna am rek yow da nga am dañ gis ñu koy def ñuy arrêté fi ay nit fitna ku ko taal rek bo no fex mëno mus ba do ci mucc ku taal fitna mom fo jaar lu lakati ñu moytu fitna moytu fudna moytonte denkante yi tawaso bil haqq wa tawaso bis sabr li moy lu ñu yalla sant mom la suñu ñontu sallallahu alayhi wasallam mom la ñepp sek ñogi ñaan yalla bu ñu déme ba egg ci yoyu ñu xamé ko nonu gisé ko non top ko nonu ku nekk moytu morom ku nekk jaar ci bo wut ligey wut ku ko yalla jox ñu xamni yow la ko yalla jox ñu nangul la ko and ak yow ci lool li moy yu xamni moy lu war mom lañu denk ñep diga allah diga sante di sante yalla di sante yant wala mu anna allah ta'ala amrakum bi fi muhkamita kitabi aziz mubtadi'an bi nafsihi wa amlakihi bis salati was taslim ala nabiyil karim haythu qala mukhatiman bi ibadi takriman inna allah wa malaikatahu yusalluna ala nabiy ya ayyuhal ladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima labayka allahumma rabbi wa sa'dayka wal khayru kulluhu fi yadika اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر المقتدى العظيم صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير وتغلق بنا أبواب الشر والتعصير وتكن لنا بها وليا ونصيرا أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير ورضي الله عن جميع الصحابة وعن الخلفاء ذوي المجد والإنابة الذين قال عليهم السلام في حقهم عليكم بسنتي وسنة خلفاء الراشدين أعدوا عليها بالنواجذ جعلنا الله ممن بأيوبهم لا يواخذ اللهم فرج أمم المؤمنين واحسن خلاص المسجونين وفك أسفل المسؤولين وتب على العصاة والمذنبين ووسع على عبادك المقلين يا أرحم الراحمين وعملنا بفضلك ولا تعملنا بعضلك واعطي جماعتنا وجميع المؤمنين هداية والتوفيق يا أكرم الأكرمين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا يأتيه رزقها رغدا من كل مكان وقنا كيد النفس والهوى والشيطان واجعل بلاد دار العدل والإسلام وسائر بلاد المسلمين يا ذي الجلال والإكرام ونمد إليك ربنا وكفر الأمال متواصلين بجاه نبينا والأهل والصحاب وأن تحول حالنا وأن تخرجنا أرما ما أنزل به مما برهنا لهم وفرنا ولوالدينا ولوالدهم ولأشياقنا ولأشياقهم ولأحبائنا ولأحبائهم ولمن يهتدي إليهم دينا من المسلمين آمين يا رب العالمين اللهم أحسن إلينا ولمن إليه أسانا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات مقبل العفات وهب لنا قرة عين من أزواجنا وذريتنا وأمن روعتنا واستر عورتنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
السماء وطارق وما ذلك ما طارق النجم ساقب كل نفس لما عليها آبد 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 وليسر الإنسان بما خلق خلق بماء دافق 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 يخرج من بين سبع طائب نوح على رجله لقادم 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 يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناس ولا ناس ولا ناس والسماء ذات رجع والأرض ذات تدين لقول فصل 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 وما هو بالذين يكيدون كيدا وأكيد كيدا فما يكيدين أمهلهم أعوذ بالله الرحمن الرحيم والسماء والتاريخ وما أدراك ما التاريخ فالنجم ساحب إن كل نفس لما عليها حافظ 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 ولينصر الإنسان بما خلق خلق من ماء دافق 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 يخرج من بين السر والطرائب إنه على رجعه لقادر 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 يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر ولا ناصر ولا ناصر والسماء ذات رجع والأرض ذات صدع إنه لقول فصل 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 وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمحل الكافرين أمهلهم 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 بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق وما ذلك ما الطارق النجم ساقب كل نفس لما عليها آفز آفز السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نيغي نيو مبوك ادنا ييب دي نيو مبوك سنغال دي نيو مبوك جاسبرا نيغي في تاي فيغا خامتيني موي داغانا تي باراب بو خامتيني باراب بو سلالا بو ماغني تان ني فاي ديفه ليغا خامني موي جولي عيد بيغا خامتيني يالا سونو بوروم سبحانه وتعالى سانتاني نكو جولي ديكا ديف موي فيت بو خامني فيت بو ماغالا ci fetu islam bi ñu taxaw ak ñinga xamanteni ñoy ay ayima nek ci dekk bi di ay borom xam xam jital ci suñu kilifa suñu serigne serigne babakar diak di borom xam xam ñepp rañeku mu and ci ak ñinga xamanteni ñoy imam samane sey ak serigne abdul aziz wele mi nga xamni moy wa keur mam al fahima yar wele imam mohammed mal sal di borom xam xam and ci ak abdul aziz saw bu serigne makhtar saw bu mam al hadji abdullah saw waye ñu and ci suñu frère suñu dom serigne abdullah diak momet di borom xam xam di dom ci serigne babakar diak ma sha allah ñu tew ci li nga xamni moy julli eid bi su ko defé dañuy baye ak serigne babakar diak ak kaddu gi mu sanante ak mbolo mi insha allah kaddu ziyara ak dewonante insha allah su paré ñu delu ci gën assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh bokk julli ñi gina biñu sante yalla jul ci sayyidina muhammadin ñun ñep ñu bokk wax alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidahu tawé nañu ren yalla ñu tawé deewon yu bari lool tabarakallah yalla sutural nañu suñu manam ki manam jëf gat manam ñepp jërëñu ñu ñepp partane ci ci xamni ñu ma sha Allah ci ñu jaar yépp amu ñu ci ci yéet ñu am tay daliko mësuñu am wala insha Allah tay benn it manam ci ndax ñu it yalla yalla nangu ñu ci dara ju yëna ci bi ci jaw yalla yépp yalla yalla nangu ñu yalla bu mu nekk suñu mu ju it wa kay serigne babakar diak gënaa bu ñu rafetlo sa kaddu insha Allah ci lu gëna gaaw rek ku nek xamna ni ñu ngi deggmal li nga xamni moy election di ubbi tay ji inshallah ñu jëm ci campagne député yi tan ki nga xamanteni mom lay jël ci dëkk bi mu téewal fa dëkk bi yëpp tay du ñuy laaj yeen borom xam xam yi nga xamni yeena toggé diiné lan ngeen di digal yi nga xamanteni ñoy fa tabarakallah ci ñu jëm inshallah bismillah serigne abdou nga joxe message inshallah a'udhu billahi samina ali min shaytanir rajim الحمد لله حمد الحامدين وشكر الله شكر الشاكرين الحمد لله حمد يوافي نعمه ويكافي مزيده نيغي سانت يالا بو باخ جولي سي سانغ سانغ سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم
di nuyu mbokk yi Habib présenté légui di jaar fi suñu serigne suñu soppé serigne Pape wax ni bu bare jambar yi dëkk bo xamni ñaari maam yi ñoo bokk lay bay bu fa amul jamm day sonna wa dëkk ñu ngi won dëkk yëpp taw ci la tagal bu ko sax suuf tak ni suñu sa bi ñepp sa bi jamm kuy fal yalla fal na ko bari Yalla fal na ko bari Okay, jërëjëf kaddu ya ngok yalla non ko téwlo yalla non ko mourlo ba dewon ak jamm insha Allah yalla ñu yalla may ñu fekke wat insha Allah di ñaanal wala TV yalla naka yalla yok insha Allah